salaamaaleykum sama gars yi ba jàmm ngeen fanaandu mbaa yow ngeen ci jàmm barikàlla alhamdulilah. Ousmane Diagne ministre de la justice bu Sénégal nee na dossier Mariama Sagna mi ñu fi boomoon ñi ko santaane ak ñi ko rey ñëpp yoon dina leen seet ba gis leen teg leen fi bërëb li fi am ci ay boom ci ay manifestation diggante 2021 ba 2023 yoon dina ci def liggéeyam ba képp ku ci laale ak képp ku ko santaane ñu teg la loxo. fàttewuñ dossier Fulbert Sambou ak DJ Badji moom ministre de la justice dal ne xaalisu fond Covid 19 boobu bàyyiwuñ ko benn yoon. wàllu yoon ba tey Barthélémy Dias dugal na ñaari recours ngir ñu delloo ko ab meeram Moussa Bocar Thiam mi fi nekkoon ministre dal ne lii musuma ko gis ab préfet buy révoquer ab maire jaarut yoon. Ndiaga Sylla expert électoral daan na mbir mi am na lu ci taq suuf. Assemblée nationale wote nañ 134 députés d'accord ñu supprimer au conseil des collectivités territoriales ak CSE kon loola dañ na ci Sénégal xaalis booba dañ koy dugal feneen. Assemblée nationale liñ bëgg moom mooy budget ministère des finances ñu doublé ko 400 nangam milliards la woon fi mu nekk ni dañ ko yóbbu ba 827 milliards doublé lañ koy def bu soobee yàlla waaw. Amadou Ba moom mooy woo opposition bi ne leen tasaaroo gi ñu tasaaroo day tax gars yi continuer di salfaañi réew mi. te ñun bu ñu dajaloo dinañ mën a def face loolu ngir far ko waaw. Birame Souleye di ñu yëgal ne kon courant bi léegi mu wàññeeku ndax ressources naturelles yi pétrole beeg gaz bi courant bi kon léegi daal mu wàññeeku ci poste sénégalais yi jaaykatu fëgg jaayee mer bu futt fi mu ne nii ndax nee nañu li ministre bi wax ne dañuy interdire fëgg jaay ñoom duñ ko def tey duñ ko def ëllëg ministre bi nag mu ngay yëgle ne mbiri fëgg jaay yooyu nekkul décision boo xam ne dañ koy def tey waaw. football moom suñu gaynde yaa ngi toj Nicolas Jackson Ismaïla Sarr Barça ñu leen di dóor ngeen di yenn